li olof di faral di wax lu fees ci xolu doomu aadama lu dëggu ci xolu doomu aadama day feeñ ci kanam ga te Cheikh Moustapha dama la mës a dégg bàyyi xel nga mës a wax benn wax nga laajte na est-ce que ci jamono ji ñu toll nit toog na ba yàgg mu wéet xelam dem ci mbokkam wala ci xaritam wala ci soppeem wala ci ab nawleem mu dem wéetalal ko yàlla jàpp ba set julli ñaari ràkka ñaanal ko ay soxlaam mu faju daan na am mag ñi da nga leen daan wax jafe-jafe rek dégg nan la googu mooy yéene nan la jàmm ba loolu sëriñ bi yi sutura yàlla da ci am xam nga léegi lu tax moo jafe faj Cheikh Talla da ngay am jafe-jafe nga wax ko nit mun la ndokk ci xolam te yëgoo ko waaw moo waral problème sur problème xam nga lan moo waral su kiy feebaree su jógee keneen ki tëdd ñàkk bañ yéenante jàmm gi la de sëriñ bi yàllaa wax duma def man yàlla duma def fenn barke di ko dindi coono yii nii dund mën na ñàkk su ne nga wax ko mën na ñàkk ku ne mën nga ñaanal sa moroom mën nga ñaanal sa bopp ku ci ne nag waaye nag bàyyil xel ni am motooru doomi aadama motooru ñaan motooru xol motoor gi jàmm bi di yége ni yàlla te yàlla ne ci moom mi ngi ci xol wallahi al azim ak leer